Barada radiyallahu anhu ndax dafa def lu ñuy tuddee suu adab du suu adab ci ñun waaye ñoom suu adab la ndax dafa am martaba bu mu bëgg ndax ni cheikh yéegee noonu la yéegee ndax cheikh daf ko yabal ni ko demal nga représenté ma ca xadara ba mu dem représenté ji ko ca xadara ba na mu mel ak na mu yéeme mu ni cheikh dama bëgg nga jox ma palaasu diw tudd benn nitu yàlla cheikh ni ko su la ko yoon mayee it ngor mayeewu ko waaw mu foñ nag ndax bëggoon na am place boobu ndax boobu place moo gën a jege yonent bi waaw mu ñëwaat nag di ci wax ak cheikh naan ko al ahwal waaye cheikh di ko tontu naan ko al awarid waaw fu mu nee cheikh al ahwal cheikh tontu ko ni ko al awarid mu demaat toogaat ñetti fan cheikh gisu ko cheikh laajte ko ñu ni ko mi ngi fi waaye ñëwul cheikh xam ni dafa mer waaye li ko delloosi ndax loolu dafay nekk suu adab te al martabatu laa tusaamih même bu ko cheikh jéggalee martaba cheikh du ko jéggal mu ni deng di jàng alquraanam ba mu yàgg rek dégg jànginu haza aaridun mumtiruna xelam dem ni tell ci la ko cheikh wax al awaarid parce que dafa am ay nitu yàlla yoo xam ni seytaane daf leen di wër pour di leen galgal ñu tuddee galgal yooyu al awaarid mu daldi daw rek dem ci cheikh di ko jéggalu fekk na cheikh daldi dugg moom xalwa wax ni fii ak ay fan du fi génn te cheikh bu daan dugg xalwa dafay yónnee ci zawiya ba wax leen ni leen damay dugg xalwa fii ak àllarba bu fi kenn ñëw wala fii ak samedi bu fi kenn ñëw ndax damay dugg xalwa waaye duggam xalwa boobu cheikh annoncé wu ko dafa wax xale bi nekk ci bunt bi rek ni ko dama dugg xalwa ku ñëw nee ko dama dugg xalwa fekk na booba cheikh yëg na ni Ali Harazim bindal nañ ko ku ñàkke teggin nitu yàlla te al martabatu laa tusaamih mu dugg di lugg martaba bi pour mu bañ a metti ci moom Ali Harazim ñëw nag yëg li mu def di tuub si ñu ne ko cheikh dugg na xalwa mu daal di def testament am dugal ko ci biir suufu bunt ba ni cheikh boo ñëwul fii lay dee yàlla moom ma benn yoon looloo tax cheikh génn def ko xalifaam waaw looloo tax cheikh génn def ko xalifaam parce que yonent bi dafa amoon cofeel ci Aliyu Harazim ni cheikh def ko sa xalifa boo ko defee sa xalifa yabal ko ci man dinaa ko mën a protéger ba awaarid yi duñ ko laal looloo tax nag mu daal di ñëw cheikh def ko xalifaam ca saasa ni ko nag li ma lay jox balaa nga koo jëfandikoo faaw nga dem ba xijaas ndax maag yow dootuñu jaaroo taal def naa la sama xalifa te maa ngi dund te nit balaa nga koo def sa xalifa day fekk nga jóge fi te Aliyu Harazim moo njëkk a nelaw cheikh waaye mu dawal xelam ni waaw man faveur bii ma cheikh nar a defal bis bu ma ko nangoo taalibe bu ñëwati sama ginnaaw da nga def suu adab te da lay jig mu ni loolu daal rus naa ko moom mu def suicide mystique ni ko Xallaaj defee mooy la ko cheikh joxoon kayit ga ni ko jàng ko ci rawdu yonent bi mu génnee rek mu jàng ko ci désert bi waaw leer ga mëdd ko mu xam ñu yaakaar ni dafa dee ñu suul ko ñëw wax ci cheikh ni ko dee na bi nu ñëwee ni cheikh dee na cheikh ni leen deewul dafa xamoon ruuxam a ngi doog a teqalikook yaramam fii ci altine jii ñetti fan am na ko ci biir waaw cheikh nag ni kon nag jeex na ku ñëw rek danaa la ñaan sama maam mu protégeel ma la ba yi ñuy tuddee al mahq ak at tard ak al xuzlaan du la dal